asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Aar Parba seen mbokk Babacar Sylla moo leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaare yéen ñëpp tabaarakallah nuyu itam famille bii nu war a daral tey di famille Thiineen nag wax dëgg yàlla ragal na sëñ Ousmane Sine moom moo war a présenter seen émission bi tey incha allah xëy na mën na ci ànd ak ñoom Oumy Sine wala ñoom Maymuna mais Ousmane daal mooy bopp bi incha allah dinañu dellu si ak ñoom léegi tey ci kanam. famille Sine nag wax dëgg yàlla ku dëkk Jolof ku nekk di nga leen xam mu nekk wax dëgg yàlla famille bu riche wax dëgg yàlla famille la bu ñu xam ci diine nag ñoom seen dund yëpp xam-xam la alquran la moo xam Thiineen bu njëkk gële fële ca booru Jali wala Thiineen gu mujjee gi nekk ci wetu jàlluraay ku leen xam ku nekk alquran nga leen xamee ak xam-xam tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaxasoo nañoo ak ñoom ci lu bari wax dëgg yàlla mais da nga gis ne famille bu am diine lañu liggéey jaamu yàlla wax dëgg yàlla mooy seen taxawaay kon nag ñi ngi am mbégte lool pour dalal leen ci fii ci seen ëtt di ëttu Parba di leen ñaanal yàlla defal leen tawféex ak taysir incha allah. mën nañu commencé waxtaan wi su ko defee ñu teewlu ko lu ci mbokk bëgg a laaj ñu laajte ko di leen wax ne ëttu Parba mi ngi noonu famille bu fi jaar rek ñu xam ne. famille la ci famille yi daal kon nag Sina Ousmane yaag say mbokk ñu ngi leen di dalal jàmm di leen wax ne ahlan wa sahlan wa marhaban bikum asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah tey comme ni ko Babacar Sylla di mag si ñun li mu ko waxee ne waa famille Sine ñoo war a def présentation exposé ci seen famille mi famille Sine nu fu mu soqeeku nu mu jaar ak nu mu def yëpp te incha allah xam naa man ak samay mag ñun ñëpp incha allah dinañ ci ñëw waaye mën nañ jox peloton bi pour ma diriger léegi ñoom ñu ngi may surveiller comme présentation bi dañ koy def en plusieurs parties partie bu njëkk bi dinañ présenter fan la Thiineen soxeekoo nu mu def fan la jaar ba tey jii nii mu nekk fii ci Linguère ci Jolof loolu la ñuy njëkk a andi bu ci topp après tamit dinañ andi famille Sine nan la def ba nu mu bokkeek yeneen famille comme nu mu bokkeek famille Sylla nu mu bokkeek ay famille Ndiaye nu mu bokkeek famille Lakor rek ainsi de suite yooyu tamit dañ ko andi incha allah kon bisimilah ñëw commencé ko. kon ñu ngi commencé présentation bi exposé bi tey ñi ko war a def mooy comme ni ñu ko waxee famille Sine man maa ngi diriger affaire bi incha allah ñi ngi ne Thiineen nekk na Thiineen la ñuy wax mais Thiineen gi mooy comme bu ñuy dàkkantal comme ñaan njaayeen mais sant bi Sine la mooy ñu sant Sine comme moo tax ma bind ko ci kaw bind Sine SINE la mais comme bu ñuy woowee comme di ko généraliser comme ni ñuy waxee waa Thilla noonu la ñuy waxee waa Thiineen mën nañu famille Sine nekk na famille boo xam ne du famille bu récente comme ni ko gars yi yaakaaree di ñu ko tooñe naa ñu bëri woo leen bu ñu leen compter benn ñaar wala ñett lañ leen jeex demeewul noonu nekk na famille boo xam ne cosaanam yàgg na lool def na ay siècles et des siècles sur terre ñi ngi ne cosaanam d'après suñu suuf si am na ñaar cosaan yu wax nan ñi ne fii lañ cosaanoo ñi ne foofu bu ci njëkk benn village bu tudd Seedo mi ngi nekk ca Fuuta am na ñoo xam ne nee nañ foofu la famille Sine cosaanu boo bëggee xam Seedo foofu la Alaaji Moustapha Guèye dëkk donc am na ñoo xam ne nee na foofu mooy cosaanu famille Sine am ñeneen ne déedéet du Seedo mi ngi nekk benn dëkk bu ñu naan Namambiri dëkk boobu ñi ko dëkkee mooy ñi sant Ndaw ak Sow ñooñu ñoo fa ëpp am na ñoo xam ne nee nañ foofu mooy cosaanu Sine mais Namambiri moom jamono ji ñu wax ak yéen dafa disparaître ci carte géographique Sénégal existé tul dëkk boobu nee nañ li taxoon gars yi daal di koy déserté ba kenn dëkkatu fa nee nañ dañoo remarqué ci dëkk bi dëkk environnement yi gars yi dañu daan feebar di dee di def lépp mais Namambiri moomu ñi fa daan dëkk dara daanu leen dal affaire bi daal jaaxaluñ ci ñu nañ ko tas xool ba xam ci dëkk bi la wala ci ñun ñi fa dëkk la après ci lañ leen déplacé woon après ñu supprimer ko ci carte Sénégal loolu la ñuy wax kon donc ak loo ci mën di xam daal Sine famille Sine mi ngi soqeekoo ca Fuuta ca Matam loolu mooy li nga xam ne mooy première source bi ñuy wax incha allah. waaw ba léegi comme ni ñu ko waxee li nga xam ne am na te ba am mooy famille Sine ak famille Sy ñoo bokk benn cosaan nee na ñaar lañu woon ci ñu sant Sy
wala ñu sant siin kenn ñu ne kenn ki ne alxuraan lay bëgg kon ni kenn ki ne déedéet moom du toog fii di jàng alxuraan continuer jëmale fu kenn xamul wala nekk fii di topp yàlla rek il faut que mu am dara ci àdduna dafa bëgg nguur léegi ci la ñu werante ñoom ñaar ki ne koon donc duñ bokk di sant ki ne ko donc bàyyi ma dem man ma sant mu yokk nun ci sama sant mi siin ki ne ko kon donc demal ma dem léegi ci la kenn gi jaaree noonu dugg yoonu comme di tas di doxantu jaar na Bawal jaar na Fatick daal nee nañ foofu la mu jëwoon implémenté wu ba mu toogee Fatick foofu moo tax la fekk def ak séeréer yi ci la sëy ak séeréer yi ba moo waral ñuy gis siin yu bëri nekk ci côté Fatick loolu moo ko waral siin yu bëri nekk ci côté Fatick parce que mais nag jamono jooju séeréer yi du ñu woon ay jullit moo tax ñi ngi gis ay siin yoo xam ne chrétien lañ ay duñ ay jullit man mi xam naa ci yu bëri ñu ci ëpp nag ñi ngi bàyyeekoo ba côté Fatick ñi seen doom yooyu am na ñoo xam ne continué wuñ jaar noonu am ñu tamit dugg ci biir dëkk bi di wër comme niñ ko waxee rek li nga xam ne tamit def na bañ yegg si Jolof loolu la ñuy def am na ci suñu benn maam moo daan jógee Fuuta di ñëw Jolof pour noor si fa heure bu daan ñëw heure bu nawet wàcceen bu noor démarré rek day départ takk ay bagages am dem Fuuta dem jógee Fuuta ñëw Jolof ci dëkk bu tudd Ngiij nee nañ foofu la daan nekk parce que dafa amoon benn borom xam-xam bu rëy bu fa nekk ñeneen daal mi ngi sant Kundul wala mu sant Gaajo moo ko daan dalal foofu daan ko jàngal xam-xam mu bëggoon xam-xam lool foofu lay passé noor bi mu koy jàngal di ko jàngal bu jeexee mu delluwaat ca Fuuta nee nañ ñu koy def noonu di ko def noonu ba mu xëy bis xam-xam bi mu doon jàng ci góor googu jeex góor gi ne ko léegi maintenant bu la neexee ngay continuer dem wari feneen mu ne ko dee dama ñëw dëkk si la ci la jógee Fuuta gàddaay jël ay bagages am yëpp ñëw daal di dëkk bu ñu naan Ngiij foofu lañ njëkk a commencé yàgg na li ñuy wax ni ci la toog installé mu Ngiij ci la ko góor googu noonu daan ko jàngal ñu ne ñi sant Gaajo wala Kundul ci la ko mettre en contact ak góor gu ñaan Tafsir Biram Malado ak xaafizul Qur'an la woon moo ko daan defal jàngalu ci def na li ñu naan tafsirul Qur'an moo ko naan jàngal tafsiru alquran ci la suñu maam boobu nekk fa bu koy jàngal tafsiru alquran mu dem fa ba am fa ay njaboot am fa ay sët ba nekk fa mu tamit xaafisul Qur'an bu mag a mag di jàngale ci wàllu diine. waaw nee nañ dem nañ ba jamono jooju ngi joogu noonu mu bëri ñu sant siin lool ak bëri ñu sant gisee ba buñ daan gis ñi dañ naan yow mu ñuul mi de xam naa siin nga sant ni noonu leen xàmmee yow mu xees mi de gisee nga sant di leen ko tooñante kon donc ñi jigoo ko de naa def nañ fa giir bu yàgg avant ñu faa jugee li tax ñu jugee Ngiij nee nañ dañoo toogoon famille siin yi nag xam lañ leen fa dalaloon ñu dem ba soxla ay tool wala ay champs yoo xam ne pour ñu cultiver bayee fa lañ doon wër ki nga xam ne moo ci njëkk kuñ naan góor gi Malick Luru Siin kooku moo njëkk jugee dëkk boobu ñu naan Ngiij pour wëri foo xam ne dina fa am tool yu yaatu pour mën fa bay nee ñu góor googu noonu comme am na ñoo xam ne buñ demee ci neen ñu dëkkee côté Jolof xam nañ góor gu ñaan Pape Moussa Siin mi ngi ca dëkk ba jamono ji yaakaar naa mooy chef de village ci neen ñu bëri xam nañ ko góor gi Malick Luru moom ma lay wax maam la ci Pape Moussa Siin mi nekk ci neen bi ñu nekk bi ñuy wax tey bu nekk ca Linguère maam la ci moom nee na bu góor googu demee ki ko njëkk a topp ku ñu naan góor gi indi siin tamit moo topp góor gi Malick Luru moomu fekk si ko ci yoon bi ne ko tamit man damay ñëw ànd ak yow ci lañ ànd di dem góor gi indi tamit moom boo demee fi ñu naan Medina Jali ca côté Gassé am na ñoo xam ne xam nañ ko comme Moussa Babacar Sylla léegi wax na ko nee na foofu lañ ko suul ñoom indi siin ñi seen bàmmeel dem naa fa ziar naa fa ba tàyyi foofu lañ leen suul parce que foofu lañ mujjee teer ji woon nee nañ jamono jooju noonu fi ñu jotoon a am seen tool yi nee na mi ngi nekk fu ñu naan Sangomar foofu moo ëmboon ay Medina Jali ëmb lépp foofu lañ commencé woon am seen tool par la suite yeneen grand parents yeneen maam yëpp di leen topp si bañ am seen dëkku bopp waaw comme Sangomar gi ma ko waxee rek moo ëmboon dëkk yu bari waaye fi nga xamoon ne précisément foofu lañ dëkkoon la famille Siin ñu ngi ko tuddee Medina Jali foofu la mën naa wax
ci neen gi nga xam ne ñun foofu la ñu soqee ko carrément bokk la yeneen branche yi nga xam ne disparaître na ñun suñu bos foofu la commencé di ñëw Medina Jali boobu noonu nag la ñu nekkoon yàgg nañ fa lool boo fa demee di nga fa fekk benn góor gu ñaan Amadou Soxna Sine nekkoon wàlli yu yàlla bu mag a mag boo xam ne amatul woon werante ixtilaaf amu ci woon ñu bokkoon a jamono yëpp sam papa mi ñu yàgg nañoo nettali du benn du ñaar du ñett dañu Amadou Soxna Sine da daan def heure bu nawet wàccaan da daan dem am na benn borom xam-xam bu nekk Jolof bu doon tuddee Góor Saane Ñang sam papa nee na ñoom ñaar heure bu nawet wàccaan dañ daan ànd def seen fas daal di ko dawal jëm si Tiwaawan daan fekk si benn borom xam-xam bu fa nekkoon bu daan wax Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhuma nee nañ kon donc amoon nañ ay liaison yu ama am solo nee nañ Amadou Soxna Sine moomu wali yu kaamilan la loo xam ne amul werante ba melam boo demee di ko fekk Medina Jale bi ma lay wax te yàlla def heure bu ñuy def suñu gàmmu ci neen ci la ñuy def ay oto ñun ñëpp daay dem Medina Jali boobu ziyaara foofu ci moom bàmmeelam boobu am na témoignage yu bëri yoo xam ne jot nañ ñu ko ci daan defal suñu daan dem Medina Jali ñi xam ne ay pël ñoo ko ci daan def ñi nga xam ne waa gase yi ñoo ko ci daan def danañ remarqué nañ lu ci ëpp sax guddi bàmmeelam fi mu tëddee daa am benn lumière bu fa daan jaillir jëm kaw côté asamaan moom la Oumy Sine di tooñee ñu bëri naan sama maam lañ suulee wet mu tëddee njaaxaanaay loolu tamit ñu ngi koy wax xam naa anecdote boobu naa leen ko expliquer le tuuti ci Amadou Soxna Sine moom waaw comme ni ma ko waxoon rek maa ngi dikkaat ci Amadou Soxna Sine moom nga xam ne naa fa taxaw tuuti li nga xam ne mooy waliyu kaamilan bi nga xam ne képp ku sant Sine bàyyeekoo Jali wala ci neen moom ngay puukaréew di maam ci ñun Amadou Soxna Sine moomu sam papa moo ñu nettali loo xam ne yàggul dara te du benn du ñaar dañu wax ne ba muy génn àdduna dafa daan wax ne am na ñetti mbir yoo xam ne su ma génnee àdduna dina xew ñu ne ko ban ak ban la mu ne boo leen génnee àdduna soo leen jëlee jàggi di ma yóbbu pour ci bàmmeel bi dina am ngelaw gu foor a foor bu ñëw di yëngal jàggi bu ko ay ponkal teewul de ngelaw gi dina yóbbu jàggi loolu maa ngi leen koy dénk te sam papa nee nañu ba mu génnee àdduna it na mu ko waxee woon ngelaw gu foor ñëw na di yëngal jàggi yëngal gu metti ci la am ñu ne dinkaane woon nañ ko ñu yokk renforcer ñu ko téewoon ñuy gën a téye jàggi mooy leen tamit boo leen ñëwee ba romb ci dex gi ne genre dex la ab lag la di ngeen gis am na lu fay tourner di kii bu leen ko xool du moyu leen ko ngeen continuer parce que da leen yàqal seen yoon sam papa tamit nee ñu loolu ba mu ci yee bañ ci tollee amoon na nee na tamit mu ne waxoon na leen soo leen may suul ba gasama sama bàmmeel bépp jullit dañ koy suul buñ koy denc dañ koy tëddalee wet mu ne leen boole ma tëddalee wet sama xol bëgg na di tourner di jàkkaarloo asamaan fi nga xam ne moom la leeru Seydina Muhammad jógee nga xam damay jàkkaarloo moom di ñëw boo leen ma suulee heure boo leen ma gisee rek mën naa di wëlbatiku gan avant ngeen may de suuf sama kaw sa papa nee na bañ koy suul heure buñ tegalee wet ba commencé sotti peelu suuf rek nga gis mu tourné waat nee na ci la am mag mu ñëwoon ne lii de waxoon nañu ko kon donc muy ñetti mbir yi nga xam ne wax nañ ko moom la Oumy Sine di boo koy dàkkate mu naan man Sine sama maam lañu suulee wet mu tëddee njaaxaanaay loolu moo koy waral ci lu bari waaw comme ni ñu dikkaatee woon rek am na ki comme Medina Jali googu ci la foofu ku ñaan Samba Ramata Paate Ceedo Sine di maam ci ñun moomu moo jur Samba Lamada moom moo jur Amadou Soxna Sine mi ma leen doon wax moo jur tamit ku ñaan Demba Soxna Sine ñoom ñëpp Sine lañ sant Demba Soxna Sine moomu nee nañ moo jur góor guñ naan Jibril Sine ñu gën ko xam ci jibi xejj ndax yaayam xejj la tuddoon ñu ko doon dàkkantale mi nitu yàlla bu mag a mag xam naa après dinañ taxaw ci moom tuuti imaam ci ñun moo jur suñu waajur bu góor ñaa ko Cheikh Tidiane Sine mu jur ñu ñun ñii ni def présentation exposé bi tey ci Jibril Sine moomu la ñuy taxaw sa mbaab bi ñu netal nee na Jibril Sine moomu nitu yàlla bu mag la woon comme niñ ko waxee rek ci histoire nee nañ ba ñuy jugee Medina Jali men mi ngi bi ñuy wax foofu lañ jugee ñëw sanc ci neen maa ngi jégalu tamit fàtte naa andi transition bi ni ñu jugee Medina Jali ba tey nu ñu def ci neen
nee nañu ki nga xam ne moo njëkk a déplacé wu jugee Medina Jali ñëw ci neen mi ngi tudd Njaga Bode ak góor guñ daan Malick Mbayang Bode ñoom ñëpp siin lañ sant ñoom ñoo njëkk a ñëw ci neen doon fa xool si nu mu demee par la suite ci lañ fa sancee ci la leen Jibril Sine mi ma nekkoon di wax ak góor gu ñaan Modou Yama Sine xam naa moom ñu bari xam nañ ko ci neen ñoo ko Pape Modou Yama Sine ci lañ jugee tamit ñoom ñëw parce que Jibril Sine mi ma lay wax ak Modou Yama Sine mooy ñaari wàllu yi nga xam ne boo demee ci juma bi nekk ci neen ci côté gi ñoom suur nañ leen ci cimetière ñu ngi leen suul ci bopp juma ji noonu muy Jibril Sine ak Modou Yama Sine Jibril Sine moomu ci la ñuy taxawaat tuuti sama papa daan nañ moo jur sama waajur bu góor dinañu ci nettali lu bari nee na Jibril Sine xaafizul Qur'an la woon nee na jamono jum daan toog rek danaan jàng alquran fu mu toll su nekkul di jàng alquran nekkul ci tool yi di bay nee na mu ngi yor kurusam di zikru ñaan salaatul fatihi nee na bëggoon na ko lool miinoon na ko lool nee na ñaar yooyu daal wala ñett yooyu moo nekkoon préoccupation te tamit Jibril Sine moomu boo demee ci neen moom la ñuy dàkkantalee borom Bandiagara sa papa neen daanaka gi ñu dundam lépp da koo xaajoon ñaar benn temps bi ci at bi da koy passé fii ci Sénégal ci fameem bayandoog ñoom wàccal leen dépense ak lépp daal di màngaan takk ay bagaasam dem ci Bandiagara yàgg naa laaj naan ko bu demaan Bandiagara fu mu daan dal mu ne ma déedéet danaan dem ci xuru Cheikh Oumar ba direct foofu la daan toog dafa daan toog lu yàgg bala moo dikkaat na fa def ay weeri weer mooy Jibril Sine sa papa nee na amul woon sago ci Cheikh Oumar Fouti radiyallahu anhu nee na amul woon sago ci moom nee na boo tuddee Cheikh Oumar rek day mel ni yóbbu nga fil bi yëpp parce que Cheikh Oumar moom nekkoon na ko xam ne da koo soppoon lool Jibril Sine moom it mën naa wax njabootam ci ñi sant Sine ki nga xam ne mooy taawam mu tudd Mouhamed Sine la ko tuddee mu tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni Mortala Sine mooy taawam ki nga xam ne mu ngi ci topp mu ngi ko tuddee benn asxaabatu rasul yi Seydina Ousmane moom mooy sama turandoo moom lañ ma tuddee moo topp ci njabootam bu góor ci góor ñi rek laay présenté am na tamit ay bant yu jigéen ki ci topp tamit nee na mu ngi ko tuddee Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif Fatimi radiyallahu anhu mi sam papa di Cheikh Sine ki ci topp mi ngi ko tuddee Abdoul Aziz yaakaar naa benn wëllëreem la woon wala nekk nitu yàlla boo xam ne ñoom ñaar dañ daan jëflante lu bare nee na ki ci topp mi ngi ko tuddee Saleh Sine ki nga xam ne tamit toppaat na ci mi ngi ko tuddee Babacar Sine ki nga xam ne mooy caatam mi sam papa daan wax naan moom la gënoon bëgg ci doom yi amul woon sago ci moom mu ngi tuddee Cheikh Oumar mi nga xam ne moom la bëggoon nga xam ne giiru dundam genn wàll gi mën naa fa Sénégal la ko passé genn wàll gi ci grotte Bandiagara yooyu ñuy dégg kooku mooy Cheikh Oumar Sine di caatam kon donc loolu moo nekkoon njabootu Jibril Sine moomu mi nga xam ne mooy suñu maam léegi comme niñ ko waxee noonu rek xam naa foofu la exposé bi yam Jibril Sine moomu Cheikh Sine mi nga xam ne mooy suñu waajur mi ngi am juróom-ñeenti bant di juróomi góor ak ñeent yu jigéen ki nga xam ne mooy taawam ñu tuddee ko Nafisa mi Nafi Sine ki nga xam ne moo ci topp mi Fatou Sine moom partie bi mu waroon a jàllale après incha allah xam naa dinaa ko dugal moom mooy def exposé concernant relation entre famille Tidiane ak les autres familles moom xam naa ko dugal ki topp ci Fatou Sine di Maymuna Sine ki ci topp di Mansour Sine di nga xam ne mooy taawam bu góor ki nga xam ne moo ci topp di Oumy Sine moom moo topp ci Mansour xam naa après incha allah dina dugg tamit andi participation ki ci topp di Mouhamed Sine ak Abdoul Aziz Sine topp ci ak ñu tuddee rakkam Abdou Sine bi moo doon wax ci doomu Jibril Sine yi ki ci topp di Jibril Sine li nga xam ne moom la tuddee baayam ak tamit ñun ñu tëj ko mais ñun Ousmane Sine kon donc li nga xam ne tamit loolu moo ñu boole ci neen kon donc léegi instant dañuy andi en relation avant ñuy terminer benn partie bu ndaw concernant nu ñu def ba bokk ci Ndiayène Parba loolu la ñuy jéem a andi ni tuuti après ñu daal di tëj exposition bi andi contribution partie yi ñu doon def après ñu daal di bàyyi kaddu yi ak yéen comme ni ma ko waxee rek li ñu boole ci Ndiayène Parba ci suñu waajur bu jigéen la di Soxna Awa Ndiaye moom moo ñu boole ci Ndiayène Parba
parce que doom la ci Yabsa Kumba mi moom it bu ñu continuer lignam wala avant ñuy continuer lignam dañuy taxaw tuuti ci njabootam ki nga xam ne moo ci njëkk di Ibrahima Mati ñoo ko Ibrahima Ndiaye mais ñoo koy woy Ibrahima Mati mi ngi nekk ca Linguère ca Diarouraye ki nga xam ne moo ci topp di Maodo Mati ñoo ko Maodo Ndiaye moom it ma nga nekk ca jamono ji moo nekkoon Fuuta mais jamono ji mi ngi ca Linguère ca Diarouraye ki nga xam ne moo ci topp te yàlla def jamono ji nii mu génn àdduna dañ ko doon ñaanal keroog defal ko présentation fii di Mor Wuli Ndiaye rahmatullah yàlla na ko yàlla yërëm wàcc njëggal ci kawam jiitu mi Abdou Ndiaye mu nekk ca Afrique du Sud ki nga xam ne moo ci mujj ci doom yu góor yi di Mortala Ndiaye ci président international Arpar Ba ñooñu mooy ñi nga xam ne Yabsa Kumba ñooñu la njaboote ñooñu bokk ak sama yaay ci Yabsa Kumba kon donc Yabsa Kumba moom tamit ñu continuer mi ngi nekk doom ci Amadou Atta comme ni ko li xam naa loolu ñu bëri mokkal nañ ko ci Arpar Ba à travers sama nijaay Amadou Atta nekk doom ci Ñanguli nekk mu doom tamit ci Amadou Atta Mamadou mu nekk Mamadou Ndiaye Boubacar Saddex Biram Penda Tabara Laat Samba Bori ba ci mujjantal ba mi Biram Njéemb Kumba loolu mooy li nga xam ne noonu la ñu duggee ci Arpar Ba waaw kon donc ni ma waxee rek ñi ngi rafetlu dégg bi ñëpp déglu nañu ñu jàllale suñu exposé ñun la famille Sine mi ngi noonu ñoo nekk noonu et sur ce mooy tax ñu war a mën a tëj ci présentation bi taxaw di xaar yi nga xam ne mooy yu mujj yi donc ñu ngi rafetlu initiative bu baax di leen jaajëfal bu baax et nous restons à votre entière disposition incha allah pour lépp loo xam ne war nañ ko ci mën a andiwaat. ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci ngeen jox ñu occasion ñun ñu mën a au moins présenter suñu origine un tout petit peu. comme niñ ko waxee ñun yàlla dafa def ne dañoo bokk ci Ndaween bokk ci Njaayeen bokk ci Laxooreen bokk ci Ñangeen parce que sama maam bu ñuy wax Abdou Fouta Ndaw moom la dee yàlla dénkoon juróom-ñaari bant yooyu kenn ki mu ngi tudd Njaate Ndaw kenn ki Mëti Ndaw nag foofu laay taxawee tuuti parce que sama maam dafa defoon Mati Ndaw mu ñetti Mati Ndaw la amoon loolu la ñuy tuddee Mati Ndaw 1 Mati Ndaw 2 ak Mati Ndaw 3 ci biir di ngeen comprendre Mati Ndaw yooyu lan mooy seen rôle. Njaate Ndaw moom moo jur Omar Njaate Siin Aade Njaate Siin Njaga Njaate Siin et Seyni Njaate Siin Omar Njaate Siin moom nga xam ne moo nekk taawu Njaate Ndaw moom moo jur Amadou Soxna Siin moom moo jur Mor Mati Siin moomu moom moo jur Amadou Yaama Siin bi nga xam ne ñëpp xamoon nañ ko ci Ciineen moo nekkoon xalifa Ciineen bi donc ci ligne boobu ci lañ bokkee ak waa Ndaween ñu jógee ci Njaate Ndaw ñu dem ci Mati Ndaw ma xam ma waxoon naa leen ne sama maam ñetti Mati Ndaw la am Mati Ndaw boobu 1 bi moom moo jur Ibra Mati Ali Mati Amadou Mati Aram Mati Xujja Mati Faali Mati ñooñu ñëpp Njaay lañ sant ligne boobu moo ñu yóbbu ci waa Njaayeen parce que sama benn maam moom moo jógee ci Ndaween ya dem ca Njaayeen ya donc cela veut dire que foofu lañu amee ligne ñun ak waa Njaayeen léegi comme dama ne leen woon sama maam ñetti Mati la am beneen Mati bi muy Mati Ndaw 2 kooku moom moo jur Aada Mati Side Mati Kumba Mati Ñang foofu moom daa dem sëyi ca Ñangeen ya Kumba Mati Ñang moomu nag foofu nag laa bëgg a wax Kumba Mati Ñang boobu moom moo ñu yóbbu
ci famille Mbàkke parce que Kumba Mati Ñang boobu moom moo jur maam Awa Buso suñu maam Awa Buso boobu moom mooy yaayu Sëriñ Fàllu Mbàkke donc ñun tamit bokk nañ ci ligne boobu parce que suñu benn maam moo dem sëyi si Mbusoobeem après mu dem si Mbàkke donc comme ni ma ko waxee woon rek beneen mëti bi nga xam ne mooy beneen mëti ndaw bu mujj bi sama maam am kooku moom mu ngi am doom bu tudd Biige Mati Ndumbe Mati Xadi Mati Fatim Mati moomu moom moo jur Menge Mati moomu nag moo jur Abdu Menge boobu nag moom mooy doomu El Hadji Ndonga Lakoor parce que kooku moo dem ca Lakooreen ya moo am fa Mariama Lakoor la fa am donc ñun cela veut dire que yàlla dafa def ne ñun waa Ciineen dañoo bokk Ndaween bokk Njaayeen bokk Ñangeen bokk Lakooreen parce que loolu lu ko indi sama maam dafa amoon ay doom yu jigéen bëri la amul woon doom bu góor loolu moo tax doom yu jigéen yi nag ñii ñoo dem ca Ciineen ga ñii dem ca Njaayeen ga ñii dem ca Lakooreen ga ñii dem ca Ñangeen ga loolu moo indi ñun Njaayeen Ñangeen Lakooreen ñun ñëpp ñoo bokk même lignée parce que ñoo bokk suñu maam Abdou Buso Ndaw ñun bu ñu jàppee suñu kurus ñoo naan per dawal pere ngi ñëw la fa amoon ba tey ma nga fa jugu fa per dawal pere ngi ñëw mooy lépp li nga xamante ni loo ko ñaan rek suñu borom wuy si la mooy ñun Ciineen mooy fa mu Ciineen gone mag ak ndaw koo ci wax rek mu ne la per dawal pere ngi ñëw te loolu ñu dëkk Jolof war nañoo xam loolu nga wax ne ma nga Bandiagara ma nga fa ba tey jugu fa lenn loo gis du hasard ñooy Ciineen koo xamante ni luñ la wax rek takk ko téere ñun rek ñoo naan per dawal pere ngi ñëw bañ nañ ko ba sama maam lañ suulee wet mu tëddee njaaxaanaay ñu wax wëlbati mu tëddee njaaxaanaay gis nga bu ñu demee Jali ngay xam ne lépp dëgg la dañuy dem ziar bu ñu ziaree ba pare bay waaj a génn benn jour je me rappelle dañoo ziar ba pare mu kan loolu bu la neexee nga laaj ko sa papa dañoo ziar bay génn benn jaan daal di génn wëlbati ko bërëngu mag yi fa nekkoon ñu ne lii dañuy ziar ndax ñi daan jàngal Amadou Soxna ñëpp la daan jàngal moo tax ñoom it dañoo war a ñëw ziar si moo tax ma ne la ñun Ciineen rek ñoo naan per dawal pere ngi ñëw ñun dañoo bokk ci ñaari fànn yoo xamante ni macha allah say maam bu ñu defee ay jaloore nga xam ci bu baax a baax suñ la laajee da nga koy wax ñun ñu waa Parba war a mën a xam ñun ñooy kan war a mën a xam suñu maam lan la fi def suñu ñaari maam yi lan lañ fi def moo tax waaye bàkkuwuma de ñun rek ñooy per dawal pere ngi ñëw Kouthia moom ñoo bokk ndax Kouthia siinu Sarakoñ la moom Sarakoñ la dëkk ndax siin dafa am ñetti parti Ousmane waxoon na ko ci kaw ñoom ci waa Sarakoñ ci lañ bokkee papaam moom xam naa nu mu tudd yaayam it xam naa nu mu tudd ci wàllu Sarakoñ lañu bokkee ci ay maam. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte lool di féliciter sama mbokk yi sama tonton bii di Ousmane Sine ak sama ñoom yaay bàjjen Fass Sine ak Oumy bu ma neexee wax yaay bu ma neexee wax bàjjen tey bàjjen laay wax ndax ci sama kër papa lañ ne di kontaan lool ci ñoom vraiment seen présentation bi macha allah Ousmane sama nijaay félicitation présentation bi leer na am na solo macha allah di wax ni man fa laa bokk ndax man
Amadou soxna mii nga xam ne képp ku dëkk ci neen diggante Jori Jali Gëse moom ngay tiitaroo Amadou soxna mii jur seen maam moo jur man sama maam Mati Faati bi jur sama maam Maguette Sy bi jur sama papa Sayer Kane ñu ma jur man Oumy Kane kon ñun ñoo bokk benn maam loolu rek benn côté la bu ñëwee ci maam ji di xejj ñi nga xam ne xejj kan moo ko jur it kaneen la bokk donc kon ñu gis nañ man damaa bokk foofu ñaari yoon bokk ak ñoom bëree ñu bokkaat tamit ci Parba di wax ne famille Sine am na solo lool ma doon soulever benn point boo xam ne dama ko déggoon bu yàgg sama ñoom papa daan ko wax di wax ne Abdou Diouf mii nekkoon fi président de la République moom mu ngi bokk waajuram mu ngi bokk ci neen ndax Tafsir Malade mi ngeen doon wax sànq moom moo jur ku ñuy wax Jémba Bassine Sine moo jur Kumba Gueye bi jur Duudu Dem bi jur Kumba Dem ku ne xam ne mooy waajuru Abdou Diouf donc Abdou Diouf ay maamu ci neen lañ bokk ñëwaat tuñ ci sëñ Fallou comme ni nga ko waxee tant sama bàjjen Fassine am na nu mu ko soulever ci côté Ndayoon mais man damay dikk rek toujours ci côté maam Amadou soxna bi nga xam ne nii soxna ñang moo ko jur soxna ñang bokk ak maam Góor Saane ñang ndey mu bokk ak moom ndey ak baay bokk ak Awa Bousso benn maam Awa Bousso benn ndey te ku ne xam ne Awa Bousso moo jur maam sëñ Fallou Mbacke kon nga xam ne macha allah famille ci neen di wax rek ni sama bàjjen Oumou Sine tey bàjjen laay wax dama wax yaay bàjjen Oumou Sine relation cofeel gi am digganteem ak sama nijaay Taal xam naa sax xaw ma ndax xam na ñu bokkam déet xaw ma ndax xam na ou pas mais damay juste lii contribution rek la lu may dolli la di wax ne Omar Diaté mi nga xam ne seen ñoom ñëpp Tafsir Malade mooy leen njaboote moom moo jur Amadou Soxna te Amadou Soxna ak maa jigéen si ñoo bokk benn baay te maa jigéen si moo jur maam Alsane Ndiaye bokk ak maam Seyni ndey ak baay maam Seyni moo jur maam Aïda ñu jur tonton Talla ak ñoom tonton Abdoul Aziz kon nga xam ne dañu jaxasoo famille bi dafa yaatu macha allah bu ma ñëwee fii toujours ci Demba Soxna ji bi xëy ji macha allah dafa gudd dafa bëri juste li contribution la rek bu ma doon def di leen féliciter wax ne président am na solo trop am na solo ndax man am na recherche yu bëri yu ma defoon ci famille Sine ak Kane ndax ñoom dañu benn la ci boo demee Jolof sax duñ mën a xàmmee ne Sine ak Kane ñaari famille la ndax benn lañ waaye nag Sine ak Kane dañuy defe ne rek kaneen ak ci neen benn sant kaneen a nga fa ci neen a nga fa mais maam yi ñoo lënkaloo ba ci ndaween gi ñun ñëpp dañoo bokk ndaw ñaata ndaw mooy suñu maam Kouthia man après dinaa si ñëw di wax ne kii maam Maguette Sine lu mu bokk ak kii ñoom li nga wax dëgg la parce que ñoom tracé wuñ arbre bi famille Baye bu nekk ñun Demba Soxna ñi mu njaboote ak Amadou Soxna ñi mu njaboote ñoom dikkuñ ci woon xam naa waaw di ñëw rek di wax ni Demba Soxna la ak Amadou Soxna ñoo bokk ndey ak baay ñu Omar Diaté leen di wax kii bu dee dañoo ñëw ci maam Maguette Sine Amadou Soxna moo ko jox Amadou Soxna astafurlah moo jur ku ñuy wax Mati Faati moo jur Maguette Sine moo jur Sayer Kane moo ma jur tracé woon naa ko sànq sax bu ñëwee ci ñoom Oumy Sine Demba Soxna mooy njaboote mel ni Cheikh Jibi Xeji moo jur Cheikh Sine moo jur ñoom Oumy Sine kon seen maam ñoo bokk ndey ak baay foofu ñoo bokk ndey ak baay Jib Sine moomu ak ma Diop Sine ak Tutu Ndiaye Sine ak ñaani Sine ñoo bokk ndey ak baay di doomu baay ci ñoom maam Cheikh Sine moom Diop Sine moom ma Diop Sine xam naa ko bu baax a baax damay dem këram mi ngi dëkk ay Nini Fall Thiès moom wax dëgg sama waay la sax xam naa ko bu baax a baax ak ñun taa ñaani rakkam bu mbokk ak ndey ak baay ñoo nekkoon Mboro jëkkëram yi sees la nekk Diop Sine moomu nag il est très connu politicien bu mag la foofu ci Thiès ñoom seen papa mu ngi nekkoon chemin de fer ay Nini Fall ñu ko njëkk a sant ci Maysa Sine ci la bokk dëgg yàlla ñu nekk fa ay notable yu mag a mag ñooñu moom xam naa leen bu baax a baax yi jégalu Tutu Ndiaye Sine docteur moom rakk Duut Sine mooy borom këram dama juum mais ba tey ay doomu baay lañ ba tey ñoom ñëpp ñoom bokk baay jërë ngeen jëf